kon nu tàbbi ci buntu bii nga xam ni mooy wax ci lixsaan, ndax danoo wax imaan wax lislaam, kon buntu bi day wax ci ixsaan, maanaam sellal jëf yi ngay jëf jaamu yàlla yi. lixsaan mooy nga jaamu yàlla di ko teewlu ba mel ni da nga koy gis ci lépp li ngay def, te mu wóor la ni boo ko gisul itam moom mi ngi lay gis. kon na ngeen koy fuglu ngeen bëggee àgg ci martaba yu kawe yi, na ngeen di jëfe ndénkaane bile. maa ngi leen di dénk xam-xam ak kersa ak sant yàlla ak sellal ak tabe ak noppi ak lewet ci booy xamlu. maa ngi leen di dénkit muñ ak ragal yàlla ak dégg-dégglu maanaa yi. na ngeen di farlu ci topp aji yërëmi ji muy sunu boroom fu ngeen mën a ne, te it ngeen sori noonoo. bu leen baril wax ak i nelaw. na ngeen di moytu luy waral yàq, di moytu ngistal fu ngeen mën a ne, ak rëy ak mbañeel, te sàkkug leer. maa ngi leen di dénk ak dëggu ak wakkirlu ci yàlla ak toraxlu ak néewi mébét. dénk naa leen bari teggin, loolu dana waralub yool. barib xam-xam ci lu dul teggin ab coono rek lay waral. yéen gone yi bu leen di toog ak ku dese cim xel, dee leen toog ak kuy gindeekat mooy ci génne aji toogaale ji jële ko ci juróomi mbir jëme ko ci juróomi mbir. moo koy jële ci ngistal jëme ko ci sellal te du naafeq. moo koy jële ci rëy yóbbu ko ci toroxlu akuk muñ. moo koy jële ci noonoo jëme ko ci laabiire. moo koy jële ci sikk yóbbu ko ci yaqin bu ko mën a dolli kawe. moo koy jële ci bëgg lu koy lor jëme ko ci lu koy njariñ. profitoo leen njëkk juróom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. bi ci njëkk mooy ak ngone lu jiitu ak màggat. ñaareel ba mooy wér lu jiitu ak wéradi. ñetteel ba mooy am lu jiitu ak ñàkk. ñeenteel ba mooy ak féex lu jiitu ak féexadi. juróomeel ba mooy dund lu jiitu ak dee. gaawantu leen jëm ca yiw wa njëkk muy faat. kon nag fii la tasawudu sixaar yam, ànd ak sant sama boroom mi aji fekk ji gàcce. woy naa ko nag ngir jëmmi yàlla sama boroom mu tedd mi, di yaakaar ci moom ab yool bu dul dog. mu di woy womat jëme ci xam-xam ak jëf ak tegginu tey jàppandal mébét yi. mu di rajas wu am njariñ te barkeel, wu way texe yi bokk. yàlla ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na way wii, jariñ ci it képp ku texe kuy laabiire te yow. moom way wi du dañ di bijjee jëme ci mbaax, di jañ gépp texe di ak waru. yàlla suñu boroom mooy ki ma digal ma woy ko. yàlla mi ki nu jublu, mi may fegal luy waral njaqare. woy naa ko ngir jëmmam ju tedd ja, moom mi jënd samam njaay te du deñ di ma teral. kon nag ak cant ñeel na yàlla, xéewal ak mucc yàlla na nekk ci ahmadu aji ramu ji boroom ngëneel ak ñoñam ak i saxaabaam. ahmadu mi di jaam buy liggéeyal yonent bi mi ngi sant boroomam. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.